ma amaat si làmb ji Boy Niang Reug Reug bëri le 29 juin que le meilleur gagne Fatma. Serigne dawuma la sax supporter Pikine waay ñoo war a jàppale seen i mbër quoi vraiment parce que am na yenn polémique yoo xamante ne bu amee rek door ci supporter yi rek day feeñ le jour ji si combat gars yi quoi kon li ma lay wax rek mooy mbër yi si boppam mental rek moom làmb day toll foo xam ne mental rek moo la si mën a dimbali. parce que làmb dafa bëri ay jafe-jafe quoi parce que du sport boo xamante ne sport bu naturel la quoi. làmb jàppee wuñ ko football jàppee wuñ ko basket parce que li ñu ko jàppee moo doy waar maanaam dafa am ay sëriñ yoo xamante dañoo nekk ci biir làmb te loolu saa bu amee ci làmb rek moom mooy waral polémique yu bare di ci am parce que des fois da ngay toog benn kilifa mun la kilifa si moo lay yëngalal ay pétan am ne la moytul diw yow nag boo amul mental bu baax rek di nga bàyyi ba bàyyi nit ki nga xamante ni moo gën ci yow sax da nga koy bàyyi. déggoo ma ne ñi daan ànd ñëpp kenn àndatul làmb. comme ni ci at la mën na laa tax. làmb de ñu doon ànd ñëpp kenn àndatul. defal analyse boobu. ñuy bëri di contact nii di contact ba si yàgg jékki-jékki rek maa mi fa ndigg bu metti dem sama benn papal wallahi lancim boobu tombé caat booy bambara war a bëri wallahi paa bi ne ma ki war a bëri dimanche. ci giri bi moo tibb sa suufu tànk moo dama lay xamal ne làmb li ci nekk moo doy waar quoi. léegi nag yow boo nekk xarit boo nekkul nit koo xam boo gëmul yàlla tuuti rek. dëgg la de doo mën a sori quoi vraiment. làmb du affaire de tarixa du affaire de daayira. déedéet làmb affaire de du diine làmb ban diine la. gars yi fi nekk nii def lu leen neex rek waaye ñoom xam nañ ni carrément li ñuy def. doy waar de ay fanatique la rek. ay junior loo gisee loolu coow li bari na est-ce que mbër tey supposons tey Boy Niang ak Eumeu Sène Reug Reug Eumeu Sène. waaw xam nga làmb moom li ñu ci wax rek relation mënul ñàkk ci làmb parce que mbër yëpp ku ne am na koo denc sa wet pour boo jaaxle amaana nag gars yi dañuy gis li gën a fës rek mais bari nay champion yi mag a mag dañuy làq seeni lànkulaay après xam nga yàqul dara du tee tamit day dajeeg seeni poulet après mais làmb li may wax rek gagne-pain la te image su làmb dafa war di rafet tout le temps ba tax na tey bu ñu fàttali relation Reug Reug ak Eumeu Sène moo jiitu combat Reug Reug Boy Niang warul yàq parce que tamit di làmb lépp ay bataille psychologique la. xam nga Boy Niang mu gis ni moom la ngay may ndam moo koy wane waa Pikine gëm loolu tamit amaatu parce que Eumeu Sène ñoom gis ko ci combat bi wala gisuñ ko ci combat bi loolu war ko yàqal dara Boy Niang professionnel la te xam naa ni nante la. xam nga mais tamit tey waruñu tey di jéem a séparer diggante Reug Reug ak Eumeu Sène après parce que combat bi day jeex le 30 ñu fàtte ko. xam nga moo tax di féliciter Makan bu baax parce que njiit noonu lay def quoi bu problème amee moo rek la ko ci suuf mais li gën a nekk danger mooy lii waa làmb di def tey problème day am ñuy jël ko ci site internet yi tas que te du doon problème boo xam ne war na mën a génn quoi xam nga bu defee ñu ci gën a bàyyi xel bu baax a baax xam nga di leen ñaanal jàmm nag ñoom ñaar ñooñu parce que ay champion lan te làmb la boo xam ne Sénégal yi dañ ko soxla quoi. ba dañoo ñëw ci carrière bi Ama Baldé ak Reug Reug jàppale nga ko contact. Ama Baldé ak Franc. Ama Baldé jàppale ko contact non jàppale ma ko contact. ndax parce que dañoo gis ñaar ay waay ngeen. non sama waay la ay daan am combat nga koy ngeen ñaar ngeen di contact. mais bii lan moo tax. non xam nga làmb moom mooy li ma lay wax rek. sama waay la dañuy gisee di déggante quoi. mais wax dëgg fa combat bi mooy loolu quoi. jàppale woo liggéey da koo gisul wala daf la contact. non mooy loolu. non xam nga rek mbër ak xam quoi. moom détail yooyu moom mooy loolu. mais daal woon na la ne la mbër damaa bëggoon nga jàppale ma ci contact bi dañuy déggante mais ba xam combat bi woon na la pour wax la nga jàppale. non combat bi moom déggante wuñu si wax dëgg fa yàlla. déggante wuñu si mais. non si nga ko doon jàppale bien sûr ama dañuy ànd liggéey ama fu ne lañ fa doon ànd di liggéey. mais nag nit ku baax la quoi. combat bi pour yow lan moo tax mu ñàkk ko li ñu naan Ama amul doole contact bi bariwul. yow pour yow lan moo tax mooy li ma la wax rek xam nga tey. mbër boo xisee dugal sa bopp. yaa war a andi li tax Sénégalais yi gëm la. tey boo taxawee dans la public nga cité mbër ba nga xam ni asiwul sax si yow. nga nangu ko tàllal loxo mu nekk mbër boo xam te ni tamit ñi nga nangoo jël si wàllum làmb bariwul. muy Franc ku ko xam ni yekkam neexul quoi yekku Franc neexul ku ko jël di nga xool foo koy lekkee quoi. non Franc mosuñ bëre parce que. jamono yi ñuy ràññee Mbappé fu mu jëlee poids lourd poids léger laay béré quoi parce que waaw mais xam nga mooy li ma lay wax rek parce que dañoo gëm ni tey dañoo war a nekk ay champion te dañoo gëm ni tey amul lu ñu mën a jaay ci làmb bu dee làmb béré fit
ak jëfi def moom nit mënuñ ko jaay quoi. parce que musuñ daje. dàqu la képp ku ko daan naa ko si laam. képp ku ko daan. képp ku ko daan naa ko si laam. ci mbapat waaw musuñ bëre nag mais ku ko daan naa ko quoi xam nga mais mooy li ma la wax rek parce que ñun làmb amatul luñ ci laamee wala yi ak yi Franc bëre naa Caaka Faye Caaka daan na ko daan naa Caaka Faye 3 fois Doudou Sané la même chose xam nga. mais yéen ñaar bis ma doon daan kii. Franc musuñ daje benn yoon lañu amoon chance pour daje. mooy jour bi may jëkk daan général Malick Fallou Ndiaye moo tëggoon 4 millions yi sama juumul. arène nationale booba dama ñëwoon pour bindu poids léger. bi ma ñëwee bindu pour la poids léger fekk Libidor laa doon àndal sama grand la xam nga. année boobu man maay topp di jël rek moom muy perte ma ñëw ma nga ni tey yow lay xàllal quoi xam nga fekk boobu maa jëloon terrain gaal gi bi ñu xëyee laa ñëw si 4 millions yi. bi ñu ñëwee ma bindu poids lourd bi may bindoo poids lourd affaire yooyu mais comme yàlla dafa ma dégg quoi yow lay xàllal quoi. si laay bëree génn poids lourd yi bari jour boobu noonu dajeeg général Malika quart de finale. jaaw bi ma ko daanee quart de finale ma gis Libidor laa da jël demi finale ma ko ne Franc xaw ma bàyyil ma daan ko. Libidor ni ma non comme yaay jël fan yi bàyyi rek ma final quoi. ma ngeen baal ma daan Franc affaire yooyu quoi moo ni non ma mujj bàyyi Libidor. mu final ak Franc génne ko par attaque. mais bu dul làmb boobu musuñ bokk làmb. mais yow jàpp nga ne li nga doon sonal gars yeeg yooyu bis boo dajee ak Franc parce que nga koo sonal. waaw mais c'est normal parce que mooy li ma la wax rek xam nga gars yi làmb mooy li ñu ci wax rek làmb sérieux la ak liggéey. boo liggéeyee dugg si sa roxo amul lu lay jaaxal nit ñi nag mën nañ toog ci wàllum doyoo xam nga mais doole dafa sori ak. poids wala yeneen man bi may nekk 82 kilos laay bëre 130 kilos 140 kilos te mosuñu ma déranger te mosuma gëm ni ñoom ëpp doole. kon bu ma demee ba am poids bi ñu am dama gëm ni amul luñ may ëpp si àdduna. am na solo te wallaay jour ma fekk si woon fii ak avance Franc ma yóbbaale ko parce que xam naa ne mënuma daan billaay mënuma daan moom communication bi da ngay dégg day cité noomu Franc bu bëree bëri. non day xam nga tey boo xamante ne bu ngeen bëggoon ko exploiter wala lan la. xam nga tey Franc day champion quoi. te tey man dama gëm benn affaire bu fekkee da nga bëgg a nekk champion da ngay xool ñi ñoo fi man nga di joxañ leen baaraam. te dama gëm ni Franc yekkam neexut a sédd quoi te gëm naa ni man suñ ma ko joxoon ma lekk ba ñëdd boole. waaw demal ma kan demal. ci biir waxam. dama dégg mu ne Franc fi mu fi dajeeg Libidor demi-finale. mu ne ko bàyyil ma daan Franc ndax Franc xamul. lan la ku la xamut mënu la daan. non bien sûr parce que booba man poids lourd yi bari boo xoolee man li ma poids la ci doon trompé sax poids lourd fekk ko ci quoi. man poids lourd yi may daan ci làmb arène Mbappé da nga koy wàññi de bu dee am na. saa bu ma duggee si waaw man laissé. mën naa laa bañ a jox benn cër bi di foo waaye mais poids lourd pour mu daan moom sama bakkan laa si teg. poids léger mën na ma fa xasal mais poids lourd moom boo liiree poids lourd ñoom ñëpp say général Thiakou Faye ñoom ñëpp. daanaan la de ngañ seen. man fi may ñoom ngañ seen ñoom ñëpp. non daanaan la. man fi may ñëwee rek mooy bëri simple lan lay def si mbërum làmb quoi. waaw bëri simple maanaam tey dina tax doo ragal dara si àdduna. dina tax tamit chaque jour yow da ngay nekk mental maanaam combat bi du difficile yow chaque jour da ngay jàpp ni bu doon léegi nga bëre nga mu jeex maanaam bëre simple da lay may fit. en plus day tax maanaam doo sóoraale mbër quoi. xam parce que mënoo di dem si tournoi di bëre ay sept combat si benn guddi tey nga ñëw ñu tegal la ne la lii benn combat la ba pare may la temps ne la da nga koy waajal ñun bu dee mbërum Mbappé sax dañuy gêner quoi. parce que temps boobu noonu amoon. moo tax mbërum est-ce que musul amul lu bett si côté blessé nga ñëw yow en tant que tel ñëw xam ni te yow gàddu gi te yaa ko war a yóbbu sa kër nga ñëw am si déception. waaw mais mënul ñàkk parce que xam nga làmb moom boo warul jël doo jël te mënul ñàkk quoi parfois nga ñëw xam du doon sa bis. mënoo fexe ba jël. xam nga mais nag moog làmb ñëw ànd quoi boo waree jël da ngay jël. waaw mais bëri simple moom mooy li ma si wax rek lépp njàngat la quoi. xam nga waaw njàngat la man yàlla dama suturaal année bi may ñëw di bëre poids léger 82 kilos laa doon pesé boobu maa ngi gën a nekk boy sax. te yàggul 2018 2019. Reug fu mu saara jël dama jël poids léger booy may àndal ma leen ni mais du ñu dem wax waa Reug ñu teg mu teg li mu am ma teg li ma am ñuy bëre. si moment boobu. waaw booy ñu waaye yow kii wala man foofu waaye ma leen di billaahi manuma parce que boobu maanaam ça veut dire que dama dem ba xam ni man. am na lu nekk si man quoi. moo tax bi may yéeg poids lourd motuma poids lourd. bi may yéeg poids lourd maa ngi yéegi poids lourd 85 kilos.
li tax ma yéeg poids lu 85 kilos boobu dama tëj Ibamar rap. Ibamar rap laa ko tëj. Ibamar am na année boo xam te ni 2022 2021. 9 gala moo fa am maa jël 7 yëpp. 3 ans defe naa yow te ni moom moo teg bi ñu demee noonu après bu ma demee man ma jël safeetul quoi. man ma jël làmba Ibamar safeetul mu jógee sax damay jël booy supporter di ma yuuxu te booba ñu may bëreel poids léger ñoom ëpp. mais moom mujj xaaj ma wax sama booy nii dootuma bëree parce que man. dafa naqari wala. non pas naqari pas naqari non. man daal en tout cas sama boobu laa xam quoi. amul mbër muy taxaw Sénégal ma lay bàyyi xel. champion yi nga xam ne dañoo nekk lutte simple mooy champion yi nga nekk lutte simple kan nga ci gis ne bëreem naw nga ko quoi. ci champion yi nekk lutte simple. ordinateur. waaw bëreem naw naa ko lool parce que champion la. non musuñ bëre benn yoon mais xam nga tey non daanuma par attaque yàggul ren la sax. xam nga du ñëpp mën a seq bëre quoi sama nit la dañuy bokk di fanaan di bokk entraînement di bokk lépp xam nga waaw du ñëpp mën a bëre mais nag champion la te gis naa ni tey li mu def si làmb yombul parce que boo xoolee ordi bëre na ak génération yëpp ba tey nga koy dégg ordinateur fu mu dugg si làmb nga ni mooy jël làmb xam nga kon tamit bu ñëwee noonu tey day am lu ñuy gis si moom lu bëree bëri quoi mais bari na yeneen champion ay ñoon selembele xam nga gaa yi daal ay ndaanaan lañ koo xoolee ngañ seen gis nga li muy ràññee. waaye. mais lutte simple bi am na lu la apporté. ndax gis naa dem nga fi drapeau chef de l'état yow chaque jour bu dara amee ci wàllum lutte simple dañ lay yóbbu barki dem boo jaay dem nga fi sama juumu CEDEAO tey loolu lan nga ci mën a expliquer durant lutte simple bi nga ci nekkee ak tamit est-ce que am na ay jafe-jafe yoo xam te ni yéen a ngi koy daj. tax gis nañu drapeau CEDEAO bi passé gis nañ Abou Ndour wax ba tuur ay xéewal yooyu noonu mu tuur dafa am lu mu fa gis yoo xam te da ngeen koy dund wala yéen instant bi situation yi ngeen nekk dafa am situation yu métti yoo xam te ne yéen a ngi représenté Sénégal mais ba tey dafa am situation yoo leen di dund. waaw xam nga li simple mooy li ñu ci wax rek. parce que li ñuy wax mooy mbër tey mbër war nga mën a toll foo xam te ni tey boo defee dara ñu ni lan la defar réewam quoi. te tey ñun fi ñu nekk muy waa tund jandeer bi dafa roxe trop. pour ñu nekk champion day jafe. moo tax tey bu ñu mënee ràññee si làmb ba ñuy woo équipe nationale. loolu duñ ko gëmee parce que bëggoon nañ ci marqué suñu empreinte parce que bi may dugg si làmb 2018 2019 dama wax booy ma leen dama bëgg nekk champion d'Afrique dama bëgg nekk champion Sénégal. dama bëgg nekk roi des arènes. waaw te boo xoolee tey. loolu ma doon ñaan yàlla tey champion Sénégal nekk naa ko 2 fois ndax jël naa drapeau chef de l'État. macha allah jël naa ko 2022 maa ko mujjee jël 2023. xam nga nekk naa champion d'Afrique nekk naa champion de francophonie. très bien macha allah ba si Niger bii ñu mujjee dem maanaam mooy li ma lay wax rek tey amatul loo xam te ne dañ koy prouver si équipe nationale. ndax tey lépp lu fa mbër di def jaar nañ fa def nañ ko quoi. waaw change bi ñu am sax mooy am na ñoo xam te ni sax dem nañ te mosuñ jël francophonie. francophonie pays yi nga xam ni ñooy làkk français. ñoom ñoo fay dem quoi. te boo xoolee ñi koy dem si poids lourd yi Reug Reug ngay lim boo xoolee ay France sax mosul dem foofu noonu. France CEDEAO la mos a dem quoi mais mosul dem francophonie. moo xoolee ñun Sélébélé yëpp doon nañ ko mais mooy li ma la wax rek équipe nationale dafa doon loo xam te ni faaw état di ci teg loxo bu baax a baax parce que li tax loolu mooy tey fi ñuy dem di xeexal Sénégal dafa métti trop boo fa nekkul mënoo ko xam. tey diir bi ñu fay nekk dund bu baax doo ko am xamoo doo nekkin bu baax xama non seulement da ngay doog a ñëw seeni lekk doo ko miin xama nga bëgg gañe te boo xoolee Sénégal. année yi passé yëpp ñun Sénégal moo koy gagné ba boo xoolee CEDEAO bi dañ ko mujj ñàkk ci Niger kon Niger moo ko yor léegi ñun ñu war a jëliwaat CEDEAO bi parce que comme dañ ko perte dañ ko war a dem jëli kon bu ñu Sénégal